naka jekk naka booy xool naka nii lañ ko xalaatee woon maanaam violence bi nga xamante ni moo am ci campagne électorale bi ubbil yéenekaay bi di critique charte de violence bi ñu dëkkoon a ngawti naka ca la xëye naka nee na charte boo xamante ni ngir violence bañ a am moo ko taxoon a jóg waaye loolee naka mujjita am yéenekaay bi ne campagne électorale bi si jamono ji nag violence bu réy naka moo ne cobbooy ci làng gi ubbil yéenekaay bi nee na charte de non violence signature sous réserve noonee la ko yéenekaay bi xëy fësale la mort dans l'âme signature boo xamante ni sax signé nañ ko waaye nag la ko taxoon a jóg nag ñoom nag kenn defuñu ko bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi Macky Sall ci biir yéenekaay bi naka di sàkku rek ab dal waaye itam di xam ne naka ab continuité di ab wéy naka dina am jëm ci service public bi te Mbàkke moom ay gaañu-gaañu yu bëri am na ci coalition Yewwi Askan Wi ak ci coalition bi ñu duppee UCS ci jamono jooje moom ci wàllum violence politique boobee ca diwaanu Kaolack benn militant Serigne Boum naka ci jamono ji moo nga de ñare ci lalu hôpital ay gaañu-gaañu yu bëri la am gannaaw ba ñu ko attaqué bu dal di koy xaañ ci bopp yéenekaay ci la xëy naka di xëy di lim rek agression yu bëri yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci élection locale yi ñu jëm campagne de violence la ko duppee constant bu weex xattax xorom nag la ci yéenekaay bi xëy xaatim naka As Babacar Gueye naka bu réew mi dañ koo agressé dal di koy saaga sànni ko ay xeer ba mu jëlee ci ay gaañu-gaañu ca Ourossogui Kër Massar ca Yoff naka candidat gëm sa bopp boobee dañ leen a faa caxat-caxatee agressé leen ca Grand Yoff naka benn membre garde rapproché bu gëm sa bopp naka foofee dañ ko jamatee paaka lan moo tax rek gëm sa bopp moom du jouer premier rôle yi ca Kaolack naka procureur naka sóob na loxoom ci mbir mi gannaaw ba ñu fa agressé benn jege ñaale Serigne Mboup charte de non violence restriction ak implication yi ca dëxëj naka loolee lépp nag yéenekaay bi Tribune xëy na koo fësal Sud Quotidien ci campagne électorale boobu ak violence ba ci am naka nee na campagne bi ci jamono ji bu doon ab saxaar nag jàppaleen wàcc na raay bu yàgg ndax ci jamono ji naka violence bañ ca tàmbalee gis moo tiital askan wi ci yéenekaay bi nag Macky Sall naka moo ngay gën a yeesal ab wooteem rek a jëm ci acteur politique ngir rek ñu moytandiku li nga xamante ni moo di violence bi waaye naka ñu amal ay élection yu ànd ak dal waaye scrutin boo xamante ni si ab ngalti du ci am ki dis moomee nga xamante ni moo représenté ci jamono ji nga xamante ni naka violence bi moo ngi ne cobbooy ña ko jiite di waa ki dis naka tey ji naka la ñuy présenté seen mouture bu mujj naka ci askan wi jëm ci charte de non violence boobee ci Vox Populi yéenekaay bi ni nag ne Macky Sall moom moo ngay woote ab dal ngir rek ñu moytandiku bu baax a baax yi nga xamante ni mooy violence bi juddoo ci élection locale yi lée violence électorale ci campagne de sauvage noonu la ko yéenekaay bi tuddee ay jàmmaarloo diggante militant Yewwi Askan Wi ak UCS na foofee ca Mbàkke nag yéenekaay bi ne ñu bëri nag am nañ ci ay gaañu-gaañu ci ñaari kang yëpp ci diwaanu Ndakaaru nag kërug Pape Diop moom dañ koo attaqué caxat-caxatee ko ca Mermoz moom ay ñooñu Zator Mbaye ñoo fa dal dee attaqué ñi nga xamante ni si ñoo ànd ak Beyla Gueye l'évidence yéenekaay ne bu dee nag barbar yi nga xamante ni moo am foofee nag ci diwaanu Dagana kañ ca duut baaraamu tuuma moo di Omar Sarr ak ñoom daal la ñu jàpp ne lépp luy njiij ñaañ ñoom ñoo njàkk ndax ñoo sooke violence bi juddoo foofu bu am ñu bëri ña ca jëlee ay gaañu-gaañu ca Mbuur naka partisan maître Malick Sall naka ak Sira Ndiaye ñoom dañu leen a méngale comme ay chiffonnier Les Échos yéenekaay ci violence boobee la desan yi nga xamante ni si jamono ji naka moo ngi fees dell ci campagne électorale bi ay adversaire politique yu jàmmaarloo naka di ko defante ba mu saf sàpp loolee la yéenekaay bi xëy fësal nee na kërub leader bokk gis-gis moom dañ ko attaqué caxat-caxatee ko moom Pape Diop ci biir yéenekaay bi nee nag ab plainte dina ko xaatim jébbal ko ci kanamu yoon ca Yëmbal Sud itam loolee lañ fa nemee ko diggante ñi ànd ak Amadou Hott ak ki nga xamante ni moo di Bara Gueye loolee naka tax naka ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Bara Gueye ne nag dinañ yóbbu yoon ki nga xamante ni si moo di Amadou Hott Kaolack procureur de la République naka ubbi na ab enquête ngir leeral jafe-jafe yooyu jëm ci violence bi ana lan moo ko sookee addu jëmale ci yeneen ndekete mooy jàngoro Omicron bi nga xamante si jamono ji si réewum Sénégal yéenekaay bi di Bës Bi Le Jour nee na daal moom moo ngay imposer troisième dose ndax ñàkku ji ñàkk si jamono ji faaw rek ñu def ko ngir rek mun a mucc ci jàngoro joojee di Omicron wéy di def ay loraangi rek ci biir réewum Sénégal loolee tax naka kii di professeur Seydi ci biir yéenekaay bi nag waxtaan wa mu séq ak suñu naataango yi naka moo ngay alerté bu baax a baax de nee na naka jàngoro yi coronavirus naka moo ngi wéy naka di lëmbee réewum Sénégal ak li ko gën a jaaxal naka mooy nañu jëlee naka lii di antibiotique ci réewum Sénégal daanaka naka askan yu ci bëri naka nangoo gu ñoo faju la ñu taamu rek mooy toog fa ñu toog di naan ay antibiotique loolee naka dem ba jaaxal ki nga xamante ni moo di professeur Seydi ci biir yéenekaay bi lépp naka tàqat ñi na ko fa enquête yéenekaay xëy defaat ak enquête bu réeré naka ci élection locale yi ak ñi nga xamante ni ay candidat lañu te ñoom daanaka seenu njàng soriwul seenu limite ak obstacle nag lépp nag yéenekaay bi xëy na koo dëxëñ ndax nee nañ daal ci jamono ji tàmbali nañoo bare lool naka kii di Cheikh Tidiane Cissé nag di expert di xam ne ana lan la loi bi wax ci loolee nag nee na daal képp koo xamante ni si munoo jàng munoo liir daanaka yoon mayu la nga dog maire kon xam naa ñi du doon maire dina bari de le mandat yéenekaay dikkaat nag ci njàppale gi nga xamante ni peuple malien bi nag waras na ko am l'opposition ak société civile ñoom naka taxaw nañu temb ngir rek def porte-à-faux naka ak état bu Sénégal dañuy fësal rek li nga xamante ni moo di seen njàppale ci daan yi nga xamante ni dañ leen koo daan yéenekaay bi ne naka ñoom nag taxaw nañu takkaw naka ngir rek tax indi seen njàppale ci mbir mboomee Le Quotidien yéenekaay dikkaat ci programme bi nga xamante ni Barthélémy Dias naka daal dee suliwaat projet bu Khalifa Sall note de Dias naka l'emprunt obligatoire bu Khalifa Sall naka nee na daanañ ko actualiser et accepté ko Khalifa Sall nataalam ak Barthélémy Dias ci biir yéenekaay bi di Quotidien Walf Quotidien dikkaat naka ci candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Dakar moom Abdoulaye Diouf Sarr wax na lu bëree bëri
ci yéenekaay bi di Walf Quotidien nee na nag mooy candidat wu majorité bi nag te xam na ni nag moo gën a baax programme foofu ñi nga xamante ni ñoo xëcc ak moom mairie bu Ndakaaru te nag du bàyyi kenn nag di ko fonto wala sax di ko caxat-caxati ci élection yi ñu jëm. tàggat yaram wax ci suñu lamb yéenekaay gannaaw Tyson ak Eumeu Sène ndax Ama Baldé mi mun naa doon ñetteelu roi des arènes bu Pikine lu mu ci doon ne nag yéenekaay bi ne kam war a jàkkaarloog mooy doomi Parcelles bi daanoon na Eumeu Sène jël ci moom roi des arènes. kon Ama Baldé am na revanche bu bëri diggéem ak Modou Lo ngir mu jotaat ci roi des arènes bi yóbbu ko Pikine ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg.